asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki Touba Espagne ànd kook fédération daayiray Espagne yi ci njiital Serigne Mbacké Ndiaye ànd kook fondation Xaadim Rasoul bi nekk Espagne ci njiital Serigne Dame Xarilo secrétaire général ba Serigne Babacar Thiax ñoo leen di jottali ndigalal Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacké xalifa général kulli murid di ko ñaanal mu fi yàgg fi loolu te wér Cheikh Mahamadul Muntaxa yërmandeem ci jaam ñi taxawaam ci askan wi Cheikh Mahamadul Muntaxa saa bu lu mel ni amee gis ngeen taxawaayam bi mbënd mi amee Touba gis ngeen ndox mi nga xam ne yàlla ko wàcce ci coobareem Cheikh Mahamadul Muntaxa yëkkati ñaari téeméeri million joxe ko ca ngir bëgg mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo am loru ci ndox mi ñu mën leen a taxawu mën leen a wallu loolee tax nag ndigal bi mu rotee ak si fii ci Espagne fédération bi ànd ko ak fondation bi teg ko ci seen loxo ñu war a coordonner liggéey bi bëgg mbokki taalibe yi ak jullit yi fu ñu mën a nekk daayira yi ñu jàppale mbokki taalibe yi ci lii nga xam ne dafa wàcc ci seen kaw te kenn ku ne xam ne lii métti na ndax am ndox neexutu dëkkandool fa tabarakallahu loolu tax nag ñu bëgg mbokki taalibe yépp jaar ci compte gii nu dugal muy la Caixa ngeen gis numéro compte bii di affiché wu ci écran bi su ngeen ko gisee da ngeen ci mën a dugal seen addiya mën a jàpp ci mbokki taalibe yi man mën a taxawu seen njaboot mën a taxawu seen dëkkuwaay yi nga xam ne am na ay yàqu-yàqu fa tabarakallahu ngir ñu mën a am tawféex mën a dund gu teey naka noonu am na tamit ab Wave boo xam ne mën nga cee dugal muy numéro bii di numéro Sénégal boo ci dugalee sa addiya dana àgg ñu mën koo jàppale mbokki taalibe yi te xam ngeen ne jàppale sa mbokkum jullit loolu fa tabarakallahu pay gi kenn xamul nu mu toll Cheikh Mamadou Muntaxa sunu sang bu tedd bi borom yërmande ji borom islah bi nga xam ne fa tabarakallahu saa su nekk mi ngi dimbali mbokki taalibe yi di leen taxawu jëfam moo ci jiitu ba noppi mu joxe ci ndigal kon ñin ñu féete bitim réew fondation Xaadimu Rasuul di ko taxawu ci njiital Serigne Dame Xarilo ak Serigne Babacar Thiax ci coordination boo xam ne fédération bu Espagne Serigne Mbacké Ndiaye moo leen ko jox ñu di ko taxawu ñu bëgg mbokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk kenn ku nekk dugal ci aw ñaqam xam ngeen ne Touba nag mooy dëkk boo xam ne borom moo waxoon ne wajlub lahal xayra min al jihaati asitti wakfiya anil afati utni anni saytaani ya jalilu wa maskani wa kullama ahulu yàllaaw yaa afisu yaasal amri yaa faayiqal xalqi mahan bil qahri nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakk wa diatun abad ñaan yu tedd yi Seexuna Ahmadul Xadim ñaanal waa Touba ñaanal ko dëkkam bu tedd bii kon xam ngeen ne lu mel ni bu dalee ci seen kaw képp koo xam ne joxe nga ci saw ñaq ngir taxawu leen Cheikh Ahmadul Xadim mooy ki lay fay waxoon na nag waq di aba ay jël si na daamoo fi xidmati wa hablahum maramoo kon mbokk yi woote baa ngi noonu soññe baa ngi noonu jëwriñ yi di ko soññ mbokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ci Espagne ngeen mën a jaar ci compte la Caixa gi dugal seen jàpp ci way wallu yi nga xam ne kuy wallu nit nag da ngay gaaw kon ñu gaaw rek wallu mbokki taalibe yi nga xam ne loru nañ ci mbënn mi ci taxawaay yu am solo ngeen jaar ci la Caixa bi mën ci tàbbal seen aw ñaq fa tabarakallahu wala ngeen jaar ci Wave bi ci Wave Sénégal ngeen mën a tàbbi ci liggéey bi jàppale suñu mbokki jullit yëpp kon nag lii moo doon kaddu yi nga xam ne dafa tukkee ci jëwriñ Serigne Mbacké Ndiaye jëwriñu fédération bu daayira Touba Espagne Serigne Dame Xarilo jëwriñu fondation Xaadimu Rasuul ak Serigne Babacar Thiax coordinateur ba wala secrétaire général ba kon mbokk yi lii moo doon yëgle bi ñu bëgg ngeen tàbbal ci seen ñaq yéen mbokki taalibe yëpp wa axiru da'waana an alhamdulillah yàlla ci dajëk taw fi Cheikhna Ahmadul Xadim